sant nañ Saliou mel nii nga mel yombuloo noppi geek maandu geek sàmm gi noppi ji teewula yewuloo waa tariixa yi tey bëgg nañu nguur gi far nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jënguloo tarbiya ak jàngaleek yar ci diine yaa ko di gaay lan ya jaaloo tarbiya ak jàngaleek yar ci diine yaa ko di gaay lan ya jaaloo yal na buur yàlla dolleete la ndam yu sax mucc ak xéewaloo yal na buur yàlla dolleete la ndam yu sax mucc ak xéewaloo murid yi su ngeen dégloo ma jaaleeti leen kuréy ka doon doomi Sëñ Tuubaa te mbootam mu donnu ko Sëriñ Saaliw gën baay ci ñun ñi dalaw na ndey xanaa am misaal rek la ko def daal te xamle ko Sëriñ Saaliw raw baay ci ñun ñi dalaw na ndey xanaa am misaal rek la ko def daal te xamle ko li tax duñ la miis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñëpp ni wooy fu njëmbala yàgg wax ni ko Sëriñ Saaliw wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mo joojale jàpp ko Sëriñ Saaliw wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mu joojale jàpp ko Sëriñ Saaliw ko fu njëm fu mel ni moom gannaawam amul moo kan mu joojale jàpp ko